noo ngi sant yàlla noo ngi sant yàlla mi nga xam ne ak tabam ak i njekkam daj na kàpp suuf si mooy boor bi nga xam ne ay bëbbi yërmaaneem daf ko wutal ay waxtu ak i jamono ñoo ngi koy ñaan mu yeggaleel ñu ak julli ak sëlmal waaye méngaleel ñu ay njekk ak i teraanga ci sayyiduna muhammad mi nga xam ne yàlla dafa ubbil aw xeetam yoonu texe waaye sëmbërtal yërmande shari'am ci ko sori ak ku jege yàlla dotti xéewal ci moom moo ki ñooñam ñi nga xam ne ay way kawe lañ ak saxaabaam yi nga xam ne ay way fés lañ julli ak sëlmal goo xam ne day jokkaloo di sotti ko ci kaw yonente yàlla muhammad ki saxaabaam ak ñooñam ni nga xamee ne ni la guddi yi ak bëccëg yi jokkaloo loolu yàlla def ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi li ñu bëgg a fàttalante dañu koy tënk ci genn kàddu goo xam ne boroom xam-xam yee ko daa wax ku miin sang bu baax ba sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi wa radiya anhu daa nga faral di dégg lu bari mu di ko wax te mooy inda zikri saalihiina tanzilu rahma fu ñuy fàttalikoo góor yàlla fu ñuy fàttalikoo nit ku baax foofa yërmande yàlla dafay wàcc fàttaliku nit ku baax nag lu am njariñ la te am solo bu fekkee ne ñañ koy fàttali ay diglukat lañ waaye ay waarukat lañ waaye ay fàttalikukat lañ parce que suñu borom su wax yonent yàlla Muhammad ne ko fa dhakkir wa dhakkir in nafaati zikra del fàttali fotol ndax fàttali léegoo léegi nga def ko ba noppi mu jariñ aji fàttaliku yoo xam ne saa suñ ko fàttalee ñu fàttaliku mbokk yi nit yàlla yi nga xam ne yàlla daf leen a wàcce ci kaw suuf ñuy ay góor yàlla di wali yu yàlla suñ borom daf leen a def ñu doon ay royuwaay ñu war di nàmp ci ñoom seen jikko yu baax ya seen melo yu baax ya seen dogu yu ñu dogu woon jëm ci seen borom tabaraka wa taala ñi ñu bàyyi ginnaaw bu ñu dee waxtaanee nit ñooñee leçon yooyu lañ ci war a tirer comme ay enseignement ñu ngi jëm ci ñaari bis yoo xam ne dañ ci fàttaliku ay góor yàlla benn bis bi ñu ngi ci fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadal ak gane jamono bis ba ca topp ñu di ci fàttaliku borom pénc mi ñu nekk ci péncam nga xam ne mooy borom ëtt bi di borom jumaa ji muy Cheikh Makhtar Mbaye Kéré ay nit yàlla lañ ay góor yàlla lañ yoo xam ne ay royuwaay lañ ci seenu xeet moo tax boroom xam-xam yi di wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma buñ dee fàttaliku nit ku baax yërmande yàlla dafay wàcc mbokk yi ñaar ñi ma tudd nga xam ne kenn ku ci nekk doom nga ci Cheikhul Khadim ndax dañuy wax ne al waladu waladaani dañuy wax ne doom ñaar la waladul qalbi wa waladu sulbi muy doomi xol ak doomi ndigg Cheikh Mouhamadul Fadal doomi géñoo la ci Cheikhul Khadim waaye Serigne Makhtar Mbaye Kéré doomi xol la ci Cheikhul Khadim al waladu waladaani ñaar ñii nag nga xam ne njabootu Serigne Touba lañ ñu war a fàttaliku seeni bis bind bi ñu war a jëlee ci fàttaliku leen nag mooy ñu xam ne duñu ay jëmm yoo xam ne dañoo war a toog rek di waxtaane seeni daraja seeni martaba seeni cër ci yàlla waaye bu roy leen jotee ñu sëgg déedéet ah kay bu ñuy fàttaliku nit ku baax di wax ak mbaaxam ak farloom ci jaamu yàlla di waxtaane ak ragalam yàlla ngir yow mi nga xam ne njabootam nga te nekk ci ginnaawam nga xam ne jëmm ju mel nii kat ku ko am mu ne ci sa kanam yaafus waru la jëmm ju mel nii ku ko am mu ne ci sa kanam doye di waru la jëmm ju mel nii mu nekk ku ko am mu ne ci sa kanam waxtu wu nekk ñu di la ko fàttali mbokk yi jëmm ji kum ne ci sa kanam tàyyel ci jaamu yàlla waru la loolu la fàttali ko nit ku baax di jariñ Cheikhul Khadim mi ñu àndaloon suñ borom moo ko digal ne ko woo leen ñu ñëw ànd seeg yow ndax yow da ngay ab muccukaay da ngay ab rawuwaay da ngay ab wéeruwaay Cheikhul Khadim ma ko wax ci mbindal loxoom amarani rabbi
bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafsaun nee na suñ borom moo ma digal ne ma leeralal nit ñi ne leen yow ab wéeruwaay nga ab rawuwaay nga laqatukaay nga Cheikhul Khadim tekke ne fa man araadal xayra fii kilta yi daa rey ni fal yaludu bi koo xam ne da nga bëgg yiwu àdduna ak yiwu alaaxira ñëwal nga wéeru si ci man Cheikhul Khadim ndax suñ borom dajale na yiwu àdduna ak yiwu alaaxira ci man képp ku ñëw ànd ak man jëfe samay ndigal te bàyyi samay tere daa am yiwu àdduna muy jàmmi àdduna waaye da nga am texee ëllëg yow xew yàlla taas ñu ci barke mag ñooñu mbokk yi nitu yàlla bu ko suñ borom wërsëgalee aw xeet muy jaamu yàlla bu texe suñ borom dafa jubloo texeel xeet wax Cheikh Mouhamadul Busayri yi day wax ne wa isa saxaral ilahu unaasan li saidin fa innahum suada nee na waxtu woo xam ne yàlla tàggat na góor yàlla baaxe ko aw nit nee na suñ borom dafa bëgg nit wa texe ndax góor yàlla googee bu nekkee ci seen kanam di jëf ñuy gis muy wax ñuy dégg léeg-léeg mu bind bàyyee leen kooka bu fa jógee it képp ku jabootoo ci moom bu ñuy ñëwee buñ ne la sa kilifa gi kat lii moo doon am ngiram boo toppee ci ngir moomee texe kon loola la nitu yàlla di jariñ ci aw xeet mbokk yi Cheikhul Khadim àndul woon ak yaafuus ndax moom day borom cëru yàlla bu amuk dogu danaa di faral di wax lu bari ne Cheikhul Khadim yitteem ju kawe suñuy waxtaankat yi duñu ko jàngal mukk ay darajaam la ñuy waxtaanal ay martabam ak i mayam waaye duñu waxtaanal mukk yitteem ju kawe te Cheikhul Khadim kum raw rek yitte la rawe ndax bi muy ñëw fii ci jamono suñ borom yónni na ba yónneetul kenn xut bu samaan yi jaar nañ fi sos seeni tarixa bàyyi fi nit ku baax ku nekk jaar na jamono Cheikhul Khadim bi mu ñëwee maru xondañ wi mu àndaloon teenu kenn doyu ko gas teenu boppam rek a ko doyoon waaye nag teenam boobee mu gas doon ca naan dajale ay góor yàlla ñu di ca naan ba jëmmi tey jii ak dogu gu rëy akuk farlu akuk takk akuk laxasaay moo tax mu gas teenu boppam moo tax ma ne Cheikhul Khadim àndul woon ak yafus mbokk yi kër gii di àdduna kërug wutukaayu yiwu ëllëg la boo xam ne boo demee ca sa bar saq ca ngay dund waaye boo dekkee it ca ngay texe Sëriñ Tuubaa ay góor yàlla la doon defar moo tax léeg-léeg danaa ci dégg ci nit ñi ñuy wax ne réew mi ku fi falu sëriñ bee la fal ku fi falu te neexul sëriñ bi doo falu ku fi bëgg falu te neexul sëriñ bi doo falu ma ne déedéet bu ñu tooñ Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim falut folliwut mbokk yi fal ak folli dañ ko bàyyi ci loxol yàlla Cheikhul Khadim amul woon yittey fal ay buuri àdduna ak folli buuri àdduna Cheikhul Khadim lenn dong moo doonoon mission am ci kaw suuf muy defar ay góor yàlla Sëriñ Daam Abdourahmane Lo kenn ci góor yàlla yi àndoon ak moom la Sëriñ Daam 1891 ba 1943 ji mu génne àdduna kaamilu alxuraan lay naafila te Cheikhul Khadim a ko jox keroog ba mu ko wàccee da ko jox kaamilu alxuraan téere kaw bi lay def benn rakka téere suuf bi mu def ko benn rakka ñaari rakka la doon naafila 1891 ba 1943 juróom fukki at yu topp bis bu yàlla sàkk amul dama tawat amul dama sonn amul sama yaramay mett bis bu set dana naafila kaamilu alxuraan ci ñaari rakka benn rakka bi téere kaw bi la koy def rakkam ñaareel ba mu def ko téere suuf bi door a sëlmal julli suba jot mu door a julli suba mbokk yi ñii la Cheikhul Khadim àndaloon nañ ñuy nettali ñii sëñ Mor Jaara mook Cheikhul Khadim ñoo bokk ñaari way jur téeméeri rakka la ko Cheikhul Khadim sa woon moom loolu naafila bis bu yàlla sàkk keroog bi muy génn àdduna dafa naafila téeméeri rakka am ñëw ci jàppukaayam toog war a yeesal am njàppam ngir waajal fajar si fa la dogal bi accès mu dem wuy ji boromam ñii la Cheikhul Khadim àndaloon mbokk yi te moom kat barkeem yàggoon na ci bis bu yàlla sàkk dana rey ab gàtt moom sëñ Mor Jaara
waaye fere yi mu àndaloon daf leen daa wax ne wërsëgu suñ borom wi duñ ko jëfandikoo ba noppi di ko reesal ci ay nelaw bu ñu mosaa reer seen cere lay ba noppi dañuy fanaanee jaamu yàlla ba bët set ñii la Cheikhul Khadim àndaloon mbokk yi Serigne Darou Assane Ndiaye téeméer rakk la doon naafila par bis farlu ci jaamu yàlla farlu ci ragal yàlla ak wéetal ko sëñ Darou Assane dégg naa ci Serigne Sambay mu ne maam Cheikh Ahmadul Kabir nee na Serigne Darou Assane day lu ko góor rawe ci yàlla lu soob yàlla la mu def ko ci yow waaye doowut loo xam ne góor guy takk tubéy rek a koy liggéey seetal lii ndax farlu ci jaamu yàlla ak takku ak dogu ak laxasaayu moo tax maam Cheikh Ahmadul Kabir ne lu ko góor rawe ci yàlla rek lu soob yàlla la mu defal la ko waaye doowut loo xam ne lu góor guy takk tubéy rek a koy liggéey mbokk yi ñii ñoo àndoon ak Cheikhul Khadim keroog bi nga xam ne sëñ Mor Diarra mi nga xam ne wóllëreem la namm ko lool gëj koo gis bind ko leetar yónni bi kenn ci fere yi di ko jàmbat ak gëj a gise sëñ Daaru dafa dind ci kawaru bi jaawam dugal ko ci biir leetar ba bind ca kaw ne ko gan gii dee ma gane si moom laay berneel moo tax amatu ko jotu kenn sëñ bi subhanallah kawaru bi jaaw bi wàcc ci boppam nee na moom lay gane la ah kay gan la mbokk yi ku bi jaaw wàcc ci sa kaw bopp rek gan la ci yow dafa am lu mu lay wax daf lay wax ne la waajal ndax laxas jot na léegi tey nga di fekk gaaya ci bàmmeel yi moo tax sëñ Darou Assane ne ko gan gii lay ganale moo tax tënatuma kenn sëñ Mor Diarra jóge na fii ci Mbàkke Xewar dem siyaare ji Cheikhul Khadim Njaareem ngir wax rek fi mag ñi nekkoon ci wéetal seen borom ak waajal seen ëllëg bi muy waxtaan ak sëriñ bi dana ko sëriñ bi de moom xam naa ne maa ngi jéggalu géej gi lool ñun day géej nañ Cheikhul Khadim ne ko waaw sëñ Mor de ñaar ñoo xam ne dañuy ànd te kenn ku nekk ca la war a nekk ak géej mënut a ñàkk ci seen diggante daane ko sëñ Mor xanaa xamoo ne maag yow taatu garab gi bu ñu ko bokkoon te kenn ku nekk ci ñun ñaar ne ca la war a nekk du ñu wettalante subhanallah seetu loolu maanaam maag yow bu ñu bokkoon taatu garab gi nga féete penku mu féete sow bu kenn ku nekk ci ñun ñaar nekkee ca la war a nekk kenn du ci wéttali moromam mbokk yi bu fekkee ne ñaar buñ nekkee bokk genn taatu garab buñ mënta wéttalante bu fekkee ne nag ñu ngi ci dëkk ak dëkk mbokk yi fii la mag ñi nekkoon Cheikh Ibrahima Fall keroog bi mu jokkoo ci Cheikhul Khadim ñaar fukki si bi alxuraan la ko Serigne Touba jox ak fukki junni ak ñaar 12000 basmala bis bu yàlla sàkk keroog ba ko Cheikhul Khadim joxee ba keroog ni mu demee dëkkaale ci borom tabaaraka wa taala dog bi ko Cheikhul Khadim joxoon dogut ñaar fukki si bi alxuraan bis bu yàlla sàkk yoo xam ne 12000 basmala lay àndal mbokk yi fii la mag ñi nekkoon ndax ñoom dañoo xamoon ne daaru duniyaa kër gii di kërug àdduna kërug liggéeyukaay la ngir ëllëg moo tax ñu mosuñoo sànq dara ci seen waxtu mbokk yi mbokk yi Serigne Makhtar mii nga xam ne ñi ngi waajal bisam keroog bi mu jokkoo ci Cheikhul Khadim la yëkkati dogub julli ak dogub ñaan jébbal ko muy safinatul aman gaalu kóolute gaal goo xam ne ku ci tàbbi mucc moom la Cheikhul Khadim yëkkati te ko ci loxoom muy naafila téeméeri rakk ak fanweer am na sax ñu ne ñeent teg na ci téeméeri rakk ak fanweer ak ñeent mu di ko naafila te loola kat jotewut ak dara ay faratam waaye jotewut ak dara ay doge alxuraanam mag ñi am mbokk yi mag ñi amuñu woon dund gu ñuy sànq waaye nag loolu ko Cheikhul Khadim jox mu sax ca ana lu mu ko jural yëkkati martabaam yëkkati darajaam ñëw na fii ci njaareem julli korite Cheikhul Khadim teg ko ci kanam mbooloo mi mu jiite leen te sàppe sa Cheikhul Khadim a nga ca woon Cheikhul Khadim a ngi ci biir sàppe ya teg Cheikh Makhtar ca kanam mbooloo ma mu taxaw jiite leen julli ana la ko may yoon wi ko Cheikhul Khadim joxoñ tam na ca mag teg ca tànkam gëstuwu dara ñii ay royuwaay lañ mbokk yi dañoo war di xool seen melo yi ak seen jikko yu baax yi
ak seen dogu gi ak seen pastef yi ñu di ko roy ci ñoom. julli ba sëlmal Cheikhul Khadim ne ko ku la siyaara texe nga xam ne dem nañ ba mu jigi mbooloo mi bari waay bari goo xam ne dañ koy yëkkati pour ngir nit ñi seen ko waaye la siyaar ba di rëy rëy waxtu naafila ma ba mu jotee maami sëñ Bay Juuf mii la jël teg ko fa mu nekkoon muy sëñ Makumba Juuf daal di dem julli ji naafila ga nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim joxoon ndax ñoom ak yitte yuñ mën a nekk lu mu rëy rëy li ñu warloog seen borom saa su jotee rek ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon def ko mbokk yi fii la mag ñi nekkoon ay royuwaay lañ am nañ sëkk mat sëkk ay royuwaay mbokk yi yoon woowu ko Cheikhul Khadim joxoñoon bokk na ci lim ko may Sëriñ Tuubaa nee nañ tibb na loxob suuf ne ko am nga lu toll nii ci ay mboy ci aljanna moom Cheikh Makhtar farloo ko may de dogoo ko may de ndax mbokk yi cëru yàlla tëdd dina la du ko may mukk amul kenn ko am ab cër ci yàlla boo xam ne tëdd na la wala ko may dogu rek ak laxasaayu mbokk yi fii la mag ñi nekkoon ay royuwaay lañ moo ne Cheikh Makhtar mi ñuy waxtaane ni mu meloon ci jaamu yàlla noonu la meloon ci farlu ci sàmm ci digganteem ak boroomam ndax génn cim néeg jigéen dawe fële riisoon teeg yow koo xam ne taxoo koo jóg taxulaa jóg aw yaramam laal saw yaram nga wut gilutu sawar a teg ci sa kaw bomb ko fi mu la riisu ndax nee na damay xisaab sama borom bala ëllëg may dem mu di ma xisaab subhanallah fii la Cheikhul Khadim nekkoon ak waa këram ak i ñoñam soxna Astu Jaw mooy woy juru sëñ Mbàkke Juuf ci soxna yi demoon gànnaar ci la bokk ca gànnaar taxaw na cib teen di root ab naar fekk ko fa jàpp ci loxoom puus ko ne ko soxna si àndul ni loola metti ko mu dem ca kër ga wut jëlitu sawaraam ñaas boppam fi ko naar bi téye woon ndax nee na day xisaab boppam bala muy dem ci yàlla mu di ko xisaab laa ilaaha illallah ci jigéen Cheikhul Khadim nii lay def nit bu la jàppee ba bàyyi la sa diggante sa borom dara dudu ca sax dox ngelaw sax dudu fa xaj sës rëkk ngay def yàlla na leen yàlla fayal su ko defee kon mbokk yi mag ñu baaxee nii bu ñu leen amee dañu leen war di fàttaliku ci li ñu daanele it mooy ñaari guddi yi nga xam ne dañ koy fàttaliku muy guddi Cheikh Mouhamadoul Fadal ak guddik Sëriñ Makhtar bi Cheikh Mouhamadoul Fadal bis bii nga xam ne ñu ngi ko ciy fàttali mooy ki ko njëkk a sosal boppam ci dundam di ko def mbokk yi koo xam ne dangaa gane jamono te gisoo ci sa jëmm jenn ayib joo xam ne naqari na la sant ci sa dund rek nga mën a def ndax Sayyiduna Muhammad dafa daa woor altine ju nekk boo ko saxaaba yi laajee ne ko waaw lu tax bis yëpp nekk fi yow nga dàkk altine di ko woor mu ne ci laa gane jamono ndax dafa sant yàlla ci ñëw gim ñëw àdduna Cheikh Mouhamadoul Fadal it dafa sant yàlla ci ñëw gim ñëw àdduna ndax yàlla daf ko indi ci àdduna ba noppi boole ko ci biir njabootu Cheikhul Khadim te Cheikhul Khadim kenn ku nekk bëgg jabootoo ci moom waaye nag def ko mu doon jaboot joo xam ne ndi jabootu Cheikhul Khadim war a mel la mel muy sant yàlla ci loolu xéewal gu ko yàlla defal waaye nag di sant yàlla ci naalu Cheikhul Khadim wi nga xam ne daf koo naaloon bàyyi ko fi te muy jumaa ji ndax man gis naa leetar bi mu bind te sëñ Mbàkke Buso la ko doon bindloo muy ñaan autorisation tubaab yi di leen wax ne leen ginnaaw bi ngeen ma mayee ma tabax jumaa fii ci njaareem dama bëgg ngeen may ma tabax jumaa ca sama dëkki cosaan yee nga xam ne foofa mooy masxatu rë si sax la jëfandikoo mooy nga xam ne falaa gane jamono ndax Mbàkke ba wala gane jamono ngeen may ma fa ma def fa jumaa ju mel ni ji ma def fii moom ci boppam moo dajale xaalis ba ca njëkk a dem bi mu fiy jógee dajale na ay millions yoo xam ne maam Cerno Ibrahima Faty moo doonoon jëwriñ ci moo doon dajale xaalis ba kon li njëkk a dem ci jumaay Tuubaa Cheikhul Khadim ma ko dajale boppam ba noppi woo ab taaw muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha woo Cheikh Mouhamadoul Fadal ak seeni wayju
dénk leen liggéeyu jumaa ji ba noppi ne leen na ngeen fexe ba fës ca ndax ku ca fës du nëbb. Cheikhul Khadim Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne jumaa ji rek la fi bàyyi cib naaw moom Cheikhul Khadim. Cheikh Mouhamadoul Moustapha tàmbali ko ba mu sori mu bàyyi ko fi Cheikh Mouhamadoul Fadal mu mottali liggéey ba. keroog bi liggéey bi yeggee dafa dem ci xabru Cheikhul Khadim ne ko kama xad kunta ta'muru ya xadima bihi hunita fi daari naima. sa jumaa ji nga doon liggéey lu de mi ngi nii Mbàkke nii nga ko mébéte woon liggéeyal nañ la ko nii. ñoo ngi lay ndokkeel nag ci xéewalu yàlla googu nga xam ne yaa ngi ci biir di xéewu fa kun fii ni'matin abadan muqima. noo ngi lay ñaanal yàlla na nga dollee sax ci xéewalu yàlla googu nga xam ne yaa ngi ci di xéewlu muafan murtadan cheikh al xadima. yàlla na nga doon kuñ jàmmal ci foofu nga nekk ci barsaq. yàlla na nga doon kuñ gërëm yow mi nga xam ne yaay cheikhul xadim. mbokk yi kon bis yàngook li muy jariñ ci nun nag mooy nu fàttaliku mag ñoo ñu tax xam ne ay royuwaay lañ ñu jéem a teg seen suñu tànk ci foofu nga xam ne fa la ko mag ñi tegoon.